nit ci boppam. yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom. Xalifa la ñu àndal. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Sall. Ndiaye. naa def Ndiaye naa. Sall ñu ngi fi. na nga def. bisimilah. ça va bien. bisimilah. alhamdulilah. jërëjëf. maam Mbissine. Bismillah. Bu yàlla noo def. ak sa papa. baa mi baa def anta yaa. ah. barke sëñ Babacar Si. sareet lan doon luyee di cotiser ci suñ doole. léegi nag ku amul mënoo politique oo léegi alal moo fi politique ku amul sax boo wutee doo am nun nag ngor lan doon wut politique ngor lan doon politique bëgguñ ci dara lu muy taxaw te ñu xam ne ki nu àndal jaral nan ko te yàlla tax man loolu laa doon politique wóor na ngaa Ngathie yëpp lu ne dégg naa ko politique ku daanu nga dem ca ka taxaw ma ne bu fekkee ngay wut alal man wutuma alal ngor laay wut macha allah alal bu ne fëgg na mag bu yiwuma ko wóor nag bàyyi kii yéen àndal ban na ma seede waaw mooy responsable des femmes groupement de la commune de l'arrondissement encore macha allah socialiste la mos a doon. mos a doon leneen. alhamdulilah. voilà su doon leneen comme nu mu ko waxee dem na. bu yàgg parce que gars yi responsable yooyu lañ soxla. proposé nañ ko lu ne. waaye ngor ak kii nga mu nekkoon ciment la benn yoon la tooy nu PS vert la vert. benn yoon la tooy mu tooya. macha allah kon tey jii soo ñëwee moom mu doon ànd ak suñuy pap tey jii suñuy wayjur nekkatu ko waaye moom mu ngi fi. yoon la soo ñëwee ñun ñu fexe ba indi la ba ci moom. dëgg la keroog fii la toog ba ngelaw li dàqe ko minuit la soog a ñibbi. te soog a dugg nekk tëdd. dëgg la ku am pas-pas. ñoo ngi sant yàlla bu baax na bi mu ñu mayee occasion bi parce que ñu mel ni moom dañu bareetul léegi gore dafa rafle góor moom xam nga doon góor mooy li gën a yomb da ngay judd rek doon góor li jafe mooy gore moo fi rafle te suñu ñëwee tase ku mel ni yow nga xam ni dafa am lu mu gëm xam ci lu mu ne am ca la mu nekkoon nekk ci ba léegi ak ni jamono mel léegi ñu mel noonu da nga leen di woyal di leen màggal mais surtout dañuy doon exemple booy wane ak a waxe parce que il faut que nit ñi xam ni politique gëm-gëm la politique du affaire intérêt du affaire looy falu du looy am looy ne politique da ngay gëm dara gëm askan wi gëm ëllëgu askan wi liggéeyal askan wi nekkal askan wi soo defee loolu loo am rek da ngay kontaan te ko yàlla la koy fay parce que mbooloo tax ngay liggéey te liggéeyal mbooloo jaamu yàlla la donc Adja bég nañu trop tey. maa la gën a bég. di gërëm xale yi. suñ congrès 2007 booba Sall. keroog laa la mës a gis. dëgg la. waaye bañ dajee maison de parti. laa gëm ni yaay ki nit. dëgg la. macha allah. ñoo ngi door a gisee waaye suñ congrès 2007. mënoo soppeeku. xam nga dafa mënoo soppeeku day daal di gis xam nga dafa mënoo soppeeku da ngaa wax léegi indi sëriñ Babacar Sy benn góor du ñàkk ba sàcc góor gi ci tokkat góor gi soppeeku loolu moo la dab ci turon ni sa turandoo sëriñ bi moo ko wax donc loolu moom bu ma diggee waxal wala xam yow mi moom xam nga kan mais ciment bu tooy bu waaw nga man benn yoon laa tooy te dootuma tooyaat kenn du ma gaj fal wóor na xale bi ngeen àndal mooy sama seede ndax keroog bi ñu ma waxee jëkk ni da ngeen fii ñëw fekk maa ngi am gàmm gu may waaj
ma ne keroog bu ngeen ñëwee ma wax leen ko nu ngeen mën a def ngeen taxaw ba ngeen dëkk bépp xam ne man ki ma doon àndal ba tey maa nga fa man samay seede waa dëkk bi ma dëkk la ngi ndax nit mën nga wax ëllëg ñun nga génn ñun la lim la wax amul waaye lu ne dégg naa ko mënta politique wutul alal xanaa ko PSD na màggan ñee ci des waaye ñi gore ba tey ñu ngi benn laa tooyoon te dootuma tooyaat ba yomal bañ naa ko ba dama keroog dañ may ree ma ne keroog bu ma dee sax tab la ba nañ ca def Mbissine Diagne PS barke sëñ Babacar Si loolu laa wax xale yi di ma ree man li ma nekk dogu naa ci moo tax ma génnee ko de gisoo dama ko teg wanewaat ko fii photo ma tegaat ko mu gis ko lii joxuñu ko pour politique de joxuñu ko pour politique liggéeyam réew ko voilà parce que dañ ko fa jox madame Mbissine Diagne ménagère à Mbadakhoune Guinguinéo Fatick ménagère à mais ñu fàttali léegi li nga xam ne loolu la doon jëriñ askanaw ngàcc ak mbadax ngàcc surtout parce que li am solo mooy daa yow yéen ñu ngi bokk région Fatick voilà ma ngoog dafa liggéey ba ñu mànd et puis nag si c'est les dernières années du socialisme waaw at mi mu liggéey la at moom la wàcc 1999 c'est le numéro 99 257 ça a du sens hein en tout cas lii day moom soxna si wane na ne askan wi moom li la waroon a ñoom def nga li tax nag ñu ñëw seet si la dañuy ñëw nuyu waajur nuyu kilifa mais surtout dañuy ñëw nuyu ay royukaay parce que ñëw fii seet si la dañuy wan xale yeeg mag ñi que politique moom ak jaamu yàlla yam su sellee rek mën na la yóbbu àjjana parce que da nga nekk ci defar nit ñi liggéeyal nit ñi nekkal nit ñi lépp nag ci li nga xam ni mooy li gën a sell mooy li gën a rafet moo tax am ñu mel ni yow dafay baax ñu di leen wane dafay baax ñu di leen xam ne parce que nit ñi daañu xam ne réew mi ñëpp yemuñu parce que su ñëpp yemoon moom ñu gedd seen kër mais ñi daan baax ñu ngi baax ba léegi ñi daan gore ñu ngi gore ba léegi moo tax jaañ xale yi ma di leen gërëm di leen sant bi ñu indee fii tey pour ñu ànd ak ñoom sant la gërëm la yow mi waajur yow mi kilifa mais surtout yow mi royukaay nga exemple nga modèle nga ci képp koo xam ni dafa dugg di def politique donc yal na la fi yàlla bàyyi yal na yàlla dëgëral tànk yi yal na yàlla fexe ba nga fekkee lépp te bul wute dara ñu di la jaare suñu wayjur yi ñoom Mbay Fay ñoom Babacar Boy ak ñi fi jóge ñëpp te ñu àndoon ci li ñuy def dëgg la na la fi yàlla bàyyi nga fekke en tout cas sa doom yéeg sa sët yi ñu am jom lañ xale yu wóor lañ xale yu topp seeni tànk wayjur lañ ñoom seeni waajur yëpp xam nga leen yaayam baayam moo doon responsable bi voilà ñoom bay waaye moom it ma di ko sant ndax mënoon ngaa ñëw ba dem te du la indi fii dëgg la waaye dafa seet démb bu seetoon tey du leen fi indi dëgg la xam na ni ba nuy dem di ne ci digg doole noo baayam noo doon ànd ci àll bi di daanu ci xaaxaam yi di dugg ci saret yi di cotiser di fay saret dëgg la suñ campagne saret lañ doon jël di luye te dañuy cotiser suñu xaalis léegi nag tey ko financé wu duñ la campagne dañ doon cotiser door a campagne dajalewaat cotiser bu dee fu jar oto nu cotiser fay oto xam nga Jokal Gajaga damaa ko gën a xam bu Kaolack mi ngi nii sawe Gajaga Jokal Gajaga ngi nii bu ana waa Kaolack jaañ la am na bis ñëw naa ba sa place bi foofu Kaolack
pour bëgg laa xamante yow turi moom yàgg naa koy dégg man kuy PS rek bëgg naa ànd ak yow bëgg naa xamlanteeg yow moom mooy suñu magu yoon Gajaga mooy suñu magu yoon maa ngi ci jàmm ci sant bu baax waa Tiwaawan la siyaare naa la yow mi jóge Tiwaawan waaw kii day maanaam Ndiaye la soxna si loolu nga wax ne dafa am ñu koy bañ fii de ah loolu wax dafa am ñu koy bañ fii li ma wax siyaare naa la ñi ci des ñëpp samay doom lañu ay gone man ku jóge Tiwaawan ma siyaare la kële boo ko Sall la tudde moom moo yor suñu arabisant yi kii Saliou Sall la tudde moom waa Dagana sama numéro ma lay présenté ki ci des Alim Dia waa Dakar yaa ko jox lu bëgg wankaay voilà ci Lansana Kanté la waa Tamba la mooy yor suñu région de Tamba donc am na ñeneen ñu nekk ca kaw parce que depuis ci suba dañ leen di doxloo ñi ci oyof ñëpp taxaw nañu en tout cas ñu ngi lay gërëm bu baax jaaj naa tey de kontaan laa def ñaanal ñoo la gën a kontaan kontaan naa waaw nañu gërëm bu baax xale yi di sant bu baax nag parce que nag xale yi ñu may ñu ñëw fii daal ñu di la ñaan rek même su fekkee teggi nga tànk ak wàññi nga service bi gunge ñu soobee yàlla dinaa leen gungeeg sama njaboot gu ma mën a àndal dinaa gungeeg yéen ba nu egg bañ a egg pale bu soobee sëñ Babacar Si ak maam Rawaan Ngom ki gisuma ko woon mooy Khalifa Niass Khalifa Niass surtout maam Babacar Niass Babacar Niass yow siyaare naa la muy doomu Serigne Cheikh Niass papa mooy porte parole nu lew na Niasseen dëgg la mu doon suñu sëriñu yoon wax dëgg yàlla di ko leeral di ñu taxawu ci fànn bu ne nag ci saayir ak ci baatin dëgg la Niass bëgg ngeen di ko ñaanal toujours ak a sant dëgg la parce que féete dafa jafe féete dafa metti surtout soo nekkee ci kër gu mag te Khalifa nag macha allah laa ah sëriñu saayir Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene Khalifa lañu àndal ñun ñi Khalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal Khalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur